Assalamualaikum YouTube. Tay ñu indil leen lu am solo ci bayre. Xamna nak tay mo vidéo bi xamna ni jigéen ñi ñoo koy gëna préféré ko góor ñi ndax té bayre bi tay ñu indi bayre jigéen la bayre góor la ngir jigéen ñi nga xamni góor ñi dañoo jubluwul ci ñoom ki li ko taxa juk mooy góor ñi bëgg la dërmal la moo xam da ngay liggéey ak ñoom moo xam da nga bëgg ñu takk la. Inshallah tay dinañ leen àggal vidéo bi. kon ñu àgg ci naa ni tay moom vidéo bi du gudd lool it waaye du gàtt lool it xam na ndaxte dafa bari yuñ leen ciy leeral moo taxit ku commencé vidéo bi ma lay ñaan nga dem ba mu àgg ba jeex tàkk. waaw li am solo rek mooy ngeen xam na nga koy defee mooy ëpp solo. waaw te di leen santaat bu baax yéen abonné yi te di leen waxal ngeen gën a abonné man daal sànq la ñuy jaaxal nañu mooy def vidéo rek laa leen di gis ñoom sànq lañu xam naa nag Fall lañ sant wala Jaañ xam naa moo tax. waaw ma ne nag vidéo yi ngeen gën cee bàyyi xel gën ko farataal te déglu tegtali bu baax leerali ngeen déglu ko bu baax. kon loolu la mais mbiri tey ñett yi lañ leen indil dara mënu ko ci bàyyi ñett yi comme bële la bi mujj waaye bi dafa am lu bële amut. waaw moo tax leeral gi faaw mu leer nañ ngeen gën cee bàyyi xel du na ngay defee bee am noonu ngay defee bii waaye bii dafa am lu bële amut moo tax. kii nag ndax jigéen ak góor munoo leen tëkkale ndax yemuñ. waaw nit ñi nag ñu naan jigéen nag góor yëpp benn la waaye nag dañoo yemut ci baatin. waaw parce que même sax asraar boo ko bu nekkoon sax asraar la ñuy jaay rek jigéen ak góor doo leen yemale. waaw ndax jigéen boo xoolee 15 lay jox awa 15 lay jox góor jox la 45 kon jigéen ak góor différence bi ñett la moo tax fii daf fee bokkut. góor ci benn côté moo gën a naqaree jàpp ko jigéen nag ko yomb la waaye góor dafa xaw a dëgër bopp tuuti moo waral bii am lu bee amut ndax bële na ma la ko waxee noonu rek nga koy toppee waaye bii ndox mi mooy différence bi moo tax mu bëgg comme bële daanaka karaw yi ñooy différence ak ndox mi waaye ñoo bokk ñaari mbir yi. waasinteelu ndinki ndànk bi ngeen di gis tey ci laay tàmbale. bu nekkee yow jigéen ji yaa bëgg góor ñi jublu la fii ngay tàmbale jëm fii jubal fii ndox ma doon li ñëw waaye danaa leen wax benn bu nekk lu mu doon ak fan la jóge ak lan moo waral ñu mel nii ñoom. waaye nag di leen ñaanaan ngeen abonné te laaj seen question ci commentaire ñi may laaj nag sama numéro du dara moo tax joxewuma ko waaye chaîne bi damay wax dëgg rek pour l'instant ni xalaataguma jëflante nit ñi. waaw ndaxte publicité taxuma jóg génnee la ma xam jàppale ci nit ñi day moo ma tax a jóg. waaw bu ma sañoon nag ñu dem ba ci kanam. waaw Mouhamed maa ngi koy sant bu baax li mu laaj am na solo lool maa ngi leen di sant yéen ñëpp ñoom ay da maa ngi leen di sant. waaw maa ngi leen di sant gis naa seen contribution rafet na mais scène bi pour l'instant génnee xam-xam moo ma gën a ñor ndaxte fi ñu bokk ci réew mi moo tax ndaxte fu ma taxaw ne surtout diw rek daanaka daal ñu ne xam-xam lañ leen xamee ak yéene jaam. waaw kon moo tax yu bari pour l'instant jàngale moo ma gën a tax a jóg ci laa gën a bàyyi xel. waaw moo tax damay bàyyi ba ci kanam rek ñu mën di jokkalante WhatsApp ak yu ni mel comme que seen mi ñoo koy door a tàmmal dañ leen dem ba ci kanam rek inshallah doo leen mer ci benn côté danaa leen jox la ngeen soxla ci xam-xam la ma xam yépp danaa ko génnee teg. waaw ñu bokk xam-xam bi
mën ku nekk jëfandikoo ci Sénégal mën a jëm kanam. waaw balaa vidéo bi di gën a gudd lool ñu ñëw ci mbir kii tey karaw la mais karawu góor la comme que góor ñi nga bëgg ñu dërmal la karawu góor la. kii waasinteeru ndinki ndànk la. kii xobi wen la. dëbb bi moo mokkut ndax gën gi ma fi yor dafa xaw a ndaw lool moo tax dëbb bi xaw a ñàkk mokk. kii nag mooy wax ji ndox mi nag mooy wax ci ndox mu góor sangoo ba noppi la. góor bu sangoo ba génn ci duus bi ndox moomu di des ci soo bi loo ca am nag baax na mu tuuti mu bari. yow ku jigéen kiy def lii dangay jël ndox mi wen nag dangay uuti ji xobi danga naan xobu wen bul jënd xas bi de xob bi laa wax. xobu wen moo nekk ni bu ko defee defar gaa ngi ni yomb na lool nga del sa xobu wen ba noppi nga jël kii def sa waasinteeru ndinki ndànk mooy ñëw. waaw def nga ko ba noppi nga doon di jël nag ci karaw gi nga def ba ci sànnee rek jeex yow tey nga may ko. kii tey mooy doon sab sangat waaye 19 jours nga koy sangatoo 19 yow ku jigéen ki may dégg 19 jours nga koy sangoo. même sax góor sax mën na koo def bu bëggee dafa bëgg góor ñi jublu ko moo xam ni day liggéey ak ñoom parce que nit ñi bëgg la moom mu doon góor ak jigéen yëpp a baax. waaw nit ñi bëgg la moom suñ la bëggee rek jox la te it bàyyi la dina waral nit toujours foo ko fekk muy ree fiix. bu amee bayre nit ñi bëgg ko rek doo ko fekk muy mer. ñàkk bayre mooy waral tëju gu bari waaye ku am bayre dëgg foo ko fekk reeje da koy yomb ndaxte nit ñi dañ koy dërmal te nit ñi buñ la dërmalee rek sa xol sedd. waaw moom lañuy ñaan ci àdduna te da leen wax nag tey loolu la woon vidéo bu gàtt la ndaxte dañ doon àggali rek lépp moo dul xaj ci benn vidéo moo waral ñuy def ñaari vidéo benn bu nekk ñu bëgg leen indil parce que jàngale moo mel noonu te xelum nit ñi yemuñ. waaw boo leen gisee mbir yi demee noonu xelum nit ñi moo yemul moo waral ñu leen di bëgg di leen jàngal étape par étape pour jamono ji ñu toll reen ak tegtal yu yomb yi lañ leen di jàngal ba noppi. buñ ci dem fii dinañ fi jàngal sax sangat boo xam ne ku ko laal doon milliardaire amul sax ay demoon ma ñëw dinañ ko fi jàngal. waaw dinañ fi jàngale bayre boo xam ne ku ko laal àdduna bi yëpp danañ la dégg waxuma la Sénégal kese àdduna bi laa la wax. loo xam ne boo àggee ci nit ngir mu jox la ko lu mu gàtt da ngay indi téeméeri giléem mu jox la ko danañ ko fi jàngale. waaye nag dañoo bëgg balaa mbir yi di gën a sori ngay dem ba ci biir bëgg a delloowaat gaay ca commencement ba loolu laay bañ moo waral mu indee nii di ko tàmbalee ci ndànk jëm ci bu baax mooy gën. xam ne ku comprendul ñi nga xam ne am nañ chance su teel a commencé ci chaîne bi teel a abonné ñooñu dañuy am chance ndax dañuy judduwaal dañuy demaale xam-xam bi waaye ñi nga xam ne teeluñ ñëw ñooñu ku la laaj danga naan ko dellul ci vidéo ji ci ginnaaw. waaw noonu ngeen di def te di gën a bàyyi xel ci vidéo yi loo comprendre nga arrière ba comprendre parce que xam-xam mën naa jàng ndax jamono moo doy waar. xam-xam mën naa jàng man nag sama yéene toujours rek dama koy wax mooy sénégalais fu mu nekk jariñu parce que man loolu mooy sama yéene looluy sama bëgg-bëgg ci Sénégal te loolu laa jubloo def. te li ëpp solo ci nit ñi mooy ka nga xam ne moo xam tey xamale bu ko defee rek jullit ñëpp ay jariñu te jullit fu mu àgg warul tolox dafa war a tedd. jullit lam doon ñàkk yenent bi ñàkk na ko ba noppi ñun kon dañoo war a tedd rek tey dem. moo waral na carrément ñun ñi xam ñoo war a génnee xam-xam bi ñu xamut xam. waaw ñun loolu rek ay suñu objectif muy suñu bit dama koy waxaat. waaw jéemuñ viser ci nit ñi dara lu dul jéem leen a jariñ rek ñu tax a jóg. waaw tey looloo doon waraloon vidéo bi
te di leen ñaan ngeen gën di bàyyi xel ci vidéo yi tey bàyyi xel ci commentaire yi di ci laaj loo leen xamul parce que seen laaj it ci lañu mën a defee programme vidéo yi waaye lépp nag programme la ki laajoon wàllum kaso bi ma koy waxaat ni wàllum kaso yu am solo ci wàllum kaso naa ci joxe loo xam ne laa lijjantiwul loo def naa ci joxe loo xam ni doo ko mës a dugg ba sa ngiru dund même boo naroon def sax lu la fay dugal yàlla dala cee muccal ba doo ko def naa ci joxe lu ne wàllum kaso yeneen yi mbiri dana ci ñëw waaw yeneen i mbiri ci wàllum kaso danañ ci ñëw dinañ ni ñuy génnee nit ku ci dugg te dootu ci duggati boo amee koo bokk xam ne dafa dërmal daal yoonu jëm kaso waaw tuxal yu kenn xamul lañ ko xamee yooyu yóbbu kaso rek lay def it danañ leen jàngal noo xam ne boo ko defee dana bàyyi yoon boobu bu dootul jublu foofu wala bu fa duggee dootu fa duggati waaw def nañ ci résultat yu baree bari mais li ëpp njariñ mooy nit ku nekk tey bu ko jëlee def ko jëriñ tey loolu la woon vidéo bi te di leen ñaanal jàmm te yàlla barkeel ba beneen vidéo incha allah